yàlla bind nit ci waxin bu yàlla doon jël temps dañu yàlla dafa jël temps di xool ni ma koy bindee parce que nga bopp nit bu fekkoon par hasard la nit sosoo nekkul ni bopp bi day féete kaw bopp bi mën naa nekk ci biir bi dëgg la bopp bi mën naa ne ci ndigg li dëgg la parce que hasard la amul ordre dafa jekk-jekk garab gu son sax rek faf saxee nii rek ak am lu ko mu faf jëm la na maanaam loolu mooy hasard dëgg la loo xam ne nekkul lu ñu programme ni lii nii lañ koy jubal effectivement mais yàlla dafa teg bopp ci kaw teg xol ci biir dënn nëbbu ko fa teg res ci biir nëbbu ko fa def mbàq ci biir indil la ñaari loxo yu wàcc indil la tànk yu lemu waaye ci bopp nopp yi mënoon na sax dans le désordre comme hasard la effectivement benn nopp bi ñëw ci dënn ndeysaan beneen nopp bi ñëw ci jëbi wala nopp yi génn ci lex yi waaye fi mu nekk fii nopp nekk foofu rek la war a nekk foofu la jekkee allahu akbar bi fa yàlla defee nopp ba pare dafa def ci biir nopp ay creux gis nga li nekk nii ci biir nopp bi nii xóot-xóot bi mooy canaliser son bi ba tax mu mën a dugg sa nopp correctement bu dul woon ak lii maanaam nopp nii mu mel nii creux yi bu ko amuloon lii pax yii nii waaw di wër nii bu ko amuloon son bi ngay dégg du leer du net su ma waxee wax ji du net du leer day mel ni rajo bu yàqu boo taal day mel ni rajo bu yàqu boo taal wax ji du noonu parce que son bi bu ñëwee day jaxasoo mais daf ko utal benn canal benn tuyau bu koy canaliser wërale wax ji dugal ko ci biir nopp bi nga xam ne son bi day intact lu koy segg dugal ko ci sa biir nga contrôlé ko waaw da koy canaliser allahu akbar maanaam lii bu son bi dalee dafay mel lu wër nii dugg ci biir nopp bi moo tax mu bindee ko nii lii moo tax nit boo daggee nopp yi taf déggam dootul leer la ilaha illallah day brouillon day brouillé quoi dégg bi day jaxasoo day des parce que son bi ni muy ñëwee amul lu ko capté xam nga da gis ñu defal benn antenne parabolique boo xam day capté onde yi day capté lumière bi day capté son bi parce que moom moo koy capté pour mën ko canaliser moo tax noonu la yàlla def daf ko def mu mel ne antenne parabolique nopp yi def ko noo xam day mën a capté son bi canaliser ko sol ko ci biir nopp bi mu intact allahu akbar mu indi ñaari bët yi fii ci kanam ba pare def ci ay yéen pour décorer ko génne ci ay xeef pour que poussière bu wàcc mu mën ko téye mu def ko nag mu am réflexe gëmmu bu gaaw ak lu mu gaaw mu gëmmu ko bala moo yàqu parce que ba di la mu génnee ci ay bakkan yi nekk fi ñu war a nekk di génnee ngelaw li mu defal ko gémmi def ci làmmiñ mu def ci ay cellules yoo xam ne yii ñooy ñam suukari yii ñoo xam xorom yii ñoo xam lu weex allahu akbar mu def ci 32 dents mu def ko ñetti xeetu bëñ des incisifs pour couper mooy bëñ yi ci kanam nga xam pour dagg la des canines ay sel pour déchirer pour xotti ak des molaires pour broyer ak ay dëgëj yoo xam ne pour yëy la allahu akbar nga xam ne kii yàlla dafa ko defar ni am programme damaa bëgg mu mën a kàppati mën a xët mën a sàqat la ilaha illa benn bokk seeg sa morom rôle yàlla defee ko noonu gémmiñ gi bëñ yi ko mënoon naa sax n'importe quoi ba yëpp niroo rek and ni cab yëpp nekk ay sel mais déedéet yàlla daf ko def mu nel noo xamante ni si dafay mën a utiliser lépp day mën a yëy day mën a xët day mën a kët allahu akbar mu defal ko ay moustache génnee sikkim mu nekk bar bu mu taarale ko jëmm ci mu rafet mu génnee kawar ci bopp bi defal pay gi fa mu nekk fa la war a nekk imagineel pay gi bu nekkoon feneen musiba am mi ngi noonu yàlla def ko fi mu war a nekk fii rek la jekk fii rek la baax bu nekkoon feneen rek du baax loolu yëpp yàlla def ko mbindum yàlla bi dara du ci hasard nit ni la non loo yaakaar ne amul solo ci nit rek am na ci solo lépp am solo tey moustache yi dafa lay protéger poussière bi pour dugg sa bakkan ba ci biir kawari biir bakkan pour loolu la moo tax ñi dëkk ci àll désert da ngay gis dañuy am kawaru bakkan ñoo koy gën a am ñi dëkk ci désert boo leen seetloo ñooy gën a am kawaru bakkan effectivement ñi dëkk ci àll bu naat bu verte nga xam ne bëriwul poussière boo seetloo du ñu bare kawaru bakkan ok te seeni nopp léeg-léeg du rëy ñi dëkk ci désert comme les sahéliens da gis ni seen nopp yi day rëy effectivement mais boo seetloo ñi dëkk ci ay forêt dense forêt verte yi seen nopp yi du rëy day tuuti lu waral loolu parce que environnement bi ñu nekk dafay canaliser son bi ñoom soxluñu nopp yu rëy rëy pour dégg parce que si dañu nekk ci biir verdure ay végétation ay garab donc mu am benn protection bu fa nekk boo xam ni son bi boo ne ci biir àll son bi day dem normal mais boo demoon ci désert nga ne son bi du sori tuuti mu tasaaroo parce que foofu amul benn lu koy daj lu koy téye amul lu koy bloqué bu ko def moo yàlla ni ko naa la defal nopp bu rëy mu nekk benn parabole boo xam ne day mën a capter onde yi pour mën a jël son yi pour mën ko la ilaha illallah loolu la yàlla bindee doomu aadama loolu yëpp benn waay di